boy bi dafa dool boy waxa du bëgg xaj boy dañ dool rek dañ ma ñëw na dama abdi ma gaan mais lolu mako waaw dafa bëgg xaj boy bo dëgg dafa dëgg ñu dama abdi boy bo dafa bëgg xaj boy bo da ko ñu na ko tégal lu met nan lañ wara def dañ ko rek di jël téléphone bu tekk tekk ci woon bu xam bu ñëwul nan lay def lolu xel la dé xel la xel la sa ci la dama ci lu gaan na ko tégal lu met vraiment waaw woné ban ni waaw Sadi,